mu wax ni saayite mooy jumaa ju mag na fi am tuubaalati bi ka tuub naa tey tabax yaa ngi mbokki juróot yi mbokki taalibe yi ba léegi rek ñu ko ànd ak Soxna Maam Issa Mbacké ahlu Café Touba fii ci résidence Khadimou Rassoul mi nga xam ne mooy jàkkaarloo jumaa ji ci fukkeelu fan ak juróom ci weeru koor gi édition 2024 ba léegi rek ñu ànd ko ahlu Café TV ngeen gis noonu rek ahlu Café do nekk noonu ginnaaw bi nga xam te ne ndox yi ñu ngi koy takk seral ko ba mu sedd guy di ko def ci ay mbuus ngir waajal li nga xam ne moo di waxtu bi incha allah ngir bu mbokki taalibe bi toogee ñu mën a topp kulaar bi jox mbokki taalibe bi li nga xam te ni moo di ndox mi ngeen gis noonu muy ndox mu mucc ayib sedd guy ñu di ko waajal ngir mbokki taalibe bi ñu toogee incha allah waaye gis ngeen nag ahlu Café pain si njiital jëwriñ Sëñ Baye Talla Gueye ginnaaw bi nga xam te ni commission bi nga xam te ni ñoom ñoo yor yi nga xam te ni mooy wàllum dagg ak soos yaa ngi gis noonu ñuy dagg ak di soos waaye nag bu ñu daggee ba soos ba noppi incha allah dañ koy daal di jébbal jëwriñ yi nga xam te ni moo di Baye Talla Gueye incha allah Baye Talla Gueye moom tamit yor lecc bi jébbal ko ñi nga xamante ni ñoom moom mbur yi kon xam ne mbur yi nag lu ëpp ñu ngi koy distribuer di ko jox mboolem si yi nga xamante ni yàlla dogal na ñu ngi ci ligsi bi ten fàttali rek fukkeelu fan la ak juróom fii ci résidence Khadimou Rassoul bi nga xam ne mooy jàkkaaroo jumaa ji ndogu yi nga xam ne moom la Soxna Maam Issa Mbacké di amal fii ci résidence Khadimou Rassoul bi nga xam ne mooy jàkkaaroo jumaa ji waaye ngeen gis noonu rek muy am solo lool équipe bu café gi nekk noonu ngeen gis noonu jëwriñ Cheikh Massamba nekk noonu moom tamit ginnaaw bi nga xam ne café gi lu ëpp noppi na mu ngi noonu di jëri li nga xam ne moo di café gi kon xam ne nag café gi moom tarkal la dëgg fa yàlla daanaka lu ëpp yóbbu nañ ko si li nga xam te ne moo di commission yi ngeen gis noonu café gi nekk noonu ñu leen di jaajëfal bu baax a baax a baax a baax rawatina jëwriñ Sëñ Daam Café ak mboolem équipe bi nga xam ne ñoom la seqal liggéeyal Sëriñ Tuubaa bi nga xam te ni ñu ngi si jàppale Soxna Maam Issa Mbacké ahlu café fii ci résidence Khadimou Rassoul bi nga xam te ni mooy jàkkaaroo jumaa ji ngeen gis noonu ñu lu am solo lool macha allah tarkal la waaye nag gis ngeen noonu jëwriñ Cheikh Abdou Ahad Dieye ginnaaw bi nga xam te lu ëpp mi ngi koy distribuer mu jëm si nga xam te moo di lal yi waaye gis ngeen noonu man leen yéeg yëpp rek daanaka mu ne moom moo ci des nii fu mu toll nii ngir distribuer ko fi nga xam te ne moo di lal yi moom tamit ñu koy jaajëfal bu baax a baax a baax ak mboolem ñi nga xam te ne ñoom la seqal liggéey bi nga xam te ni moo di liggéey li Serigne Touba bi jaare ko fii nga xam te ni moo di ahlu café ngeen gis noonu liggéey bi nekk noonu macha allah ñu koy jaajëfal bu baax a baax a baax a baax a baax a baax a baax mu mel ni rek mbokki taalibe yi ñu ngi nii toog ci lal yi kon xam ne waxtam dog daanaka lu ci des bareetul ñu ngi ñëw ndànk-ndànk di toog nii macha allah waaye nag di tàllal loxo ñëpp rek yëpp nga xam te ne liggéey Sëriñ Tuubaa ñor na rek nañ ko daan di waxee saa su ne rek ñu lay tàllal loxo baax boo ñëwee fii ci kër Sëriñ Tuubaa bi nga xam ne moo jàkkaarloo jumaa ji incha allah di nga fekk dawal Soxna Maam Issa wala nga ko fekk fi sang bu tedd bi waaw gis ngeen sang bu tedd nekk na ni Soxna Maam Issa Mbacké ahlu café bi suñu mën defaat moom Cheikh Massamba di ko ñaanal baax a baax suñu borom yàgg ko fi tamit ko wér wax dëgg yàlla teranga bi yëpp moom moo ko fi def kon ñu ngi koy sant baax di ko jaajëfal wax dëgg fa yàlla lii moom day lu am solo lool waaw gis ngeen mbokk taalibe bi ba ñu ngi toog ci sàppe yi di taaxul li nga xam te ne moo di waxtu incha allah ngeen am li nga xam te ne moo di dog bi gis ngeen café yi nga xam ne lépp yóbbu nañ sidi waaye ñi ñooy transfert li nga xam ne café gi ci li nga xam ne moo di lali macha allah ñu leen jaajëfal ñoom tamit waaye gis ngeen mbokk bi ñu ngi toog ndànk-ndànk rek di ñëw waaye sécurité yi pointe nañ di régler li nga xam te ne moo di circulation bi ak ngir bañ mu déborder gis ngeen mbokk bi ñu ngi dugg si rang yi di leen jox li nga xam ne moo di maleen yi ak li nga xam te ni moo di mburu yeeg yëpp rek tarkal la ñu leen jaajëfal baax a baax waaye équipe bi nga xam te ne ñoo yor ndox mu sedd ñoom tamit ñu ngi nii ginnaaw gaa yi toogee ci kolaar rek ñoom ñooy wër di leen jox li nga xam ne moo di ndox mu sedd mi macha allah tarkal la ñu leen jaajëfal baax a baax a baax ngeen gis nii rek mii liggéey am solo bi nga xam te ni mbokki taalibe bi ñoo koy def ànd ko nga xam te ne moo di Soxna Maam Issa gis ngeen ñi nga xam ne moo di citoyen yi rek ñu ngi ko dox mbokki taalibe bi ginnaaw lépp li nga xam te ne am na ci la rek dina am incha allah ñu toog ci kulaar yi kon ñu ngi jaajëfal équipe bi nga xam te ne ñoom ñoo yor ruur boobu noonu macha allah waaye nag di ñaanal suñu sang bu tedd bi Soxna Maam Issa Mbacké ahlu café mintam Serigne Modou Fatou moom Cheikh Massamba yàlla suñu borom gën ko fa yàgg loolu tamit ko wax dëgg fa liggéey bi mu liggéeyal maamam Serigne Touba si jaamu yàlla yi dëgg fa yàlla rafet na lool da nga gis nit sax dëgg fa yàlla bu waxtu jot ndog jotee xelam dem fenn fu dul fii ci kër Serigne Touba bi nga xam ne moo jàkkaarloo jumaa ji tey bu duggee incha allah dina fekk ndawal Soxna Maam Issa Mbacké ñu dalal ko nu mu waree ba noppi nag jox ko xiiwal yi mu daal di dogu ba noppi bu paree daal di ñaan da nga gis nit sax day ñaan bay jooy waaw di sant waaw di gërëm kon nag ñu ngi jaajëfal bu baax a baax mboolem ahlu café Touba yëpp fu ñu mën a nekk rek kon ñu ngi leen si jaajëfal bu baax a baax a baax a baax liggéeyal sëñ bi rek moo am solo mbokki taalibe bi leen ci liggéeyal sëriñ bi ci jaamu yàlla yi ku ne xam na ne Soxna Maam Issa Mbacké day def ay social di dimbali mboolem néew di doole yi waaye gis ngeen ndog yi nga xam te ni lépp rek moom moo koy def nga xam te ni ci nga xam te ni moo di ndigalul sëriñ Mountakha Mbacké xalif général des mourides kon ñu ngi koy jaajëfal bu baax moom Mbacké Balla di ko ñaanal baax a baax suñu borom defal ko tawfeex te tegal ko ci kanamu njaboot gi wax dëgg fa yàlla liggéey bi am na solo lool mbokk taal ba léegi rek ñu ngi toog di taax li nga xam moo di waxtu bi incha allah ngir ñu amal li nga xam te ni moo di ndog li waaye nag leen wax ne rek way leen di seetaan seen télévision ahlu café TV ngir mboolem information bi nga xam ne mooy boobu si liggéey Sëriñ Tuubaa dina ko biral nga gis noonu mbokk taal ba léegi rek ñu ngi joxee li nga xam te ni moo di mburéeg lépp rek waaw macha allah ñu jaajëfal équipe bi yëpp rek waaw leen wax ne di daje incha allah bu subaa ak jàmm bu soobee yàlla jërë ngeen